di jiital ci cant gi ki nga xam ni ci kattanu suñu borom tey jii moo jiite réew mi ñu koy wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ni mooy njiitu jëwriñ bi di Ousmane Sonko ñoom ñëpp ñuy ay doomam nga xam ni di leen ñaanal xam ni lii yàlla dogal ci réew mi nga xam ni ku ne amoon na ci njàqare waroon nañoo xam ni réew mii dafa am ñaan goo xam ni gii moom lañ ko mooñaaleel Serigne Touba fii la dëkk sénégalais la te ñaan na ci réew mi ñaan goo xam ne bii bu ñu dajalee xol yi doon benn ku ne yéene moroomam li nga ko yéene ñëpp dinañ teg seen bët ci xéewal yi nga xam ne Serigne Touba ñaan na ko te dina ñëw xéewal yooyu nag ñu am lu rëy la loo xam ne lii yàlla nañ ko fekkee ak jàmm li ne ci réew mi newul ci benn réew ndax ki fi nekk muy Serigne Touba nekkul fenn la ne Makka nekk Madina nañu am njort ni dina fi ñëw Serigne Touba ko wax Serigne Saliou wax ma ko kon war nañu gën a góorgóorlu surtout ndaw yi yàlla def na nag réew mi ay réew yi ndaw la ndaw a ko jiite waaye boroomi xam-xam lañu yaakaar ji ñu am ci ñoom yàlla na ko yàlla def lii ministre des finances wax ak collègue am bi nga xam ne moo yore mbay mi ak njàngale mi li ñu wax dal na xel loola nag ay nisër la nisër yooyu yàlla na ko yàlla mottali bu ko defee ñun ñëpp ñu bokk ko ci jàmm yéenante jàmm na ngeen xam ne sëriñ baa ngi ñaanal ñëpp ndaxte ñëppi doomam lañu ndaxte réew mi gis ngeen ni mu tëddee kenn xalaatul woon ni tey jii dinañ jóge ci ay élection mu mel nii mu mel ñi fi yàlla bàyyi woon tegoon leen fi ñu liggéey bu rafet ba jóge fi ñoo ngi leen di ñaanal jàmm yàlla na leen yàlla defal jàmm ñii ñëw am ni sër yu baax bokk ci njaboot gi ñoo ngi leen di ñaanal lu ñu bëgg a def ci lu baax yàlla na leen ko yàlla yombalal ci barke borom Touba tey fàttali suñu mbokk julli di rek ni leen yàlla dafa wax ñu booloo doon benn mbooloo amul lu ko të nit bu booloo ay nit bu ñu booloo lu ñu jéem man ko lu ne ci seen kanam ñu yëkkati ko te réew mi toll nañu foo xam ne nag wax dëgg yàlla war nañoo booloo ndax ñi ko dëkkee mën a changer condition de vie kon ñoo ngi leen ciy exhorter di leen ñaanal di leen wax ni vous avez notre soutien total dinañ leen jàppale ndaxte ñun ñëpp day li ñu ñor sëriñ bi ñor njabootu sëriñ Touba gi mooy réew mi rek ndaxte réew mii day réewum sëriñ Touba ak ñu baax ñi nga xam ni ñoom la fi sëriñ bi fekk ak ñi mu fi bàyyi na ngeen dalal seen xel li ngeen wax muy ay nisër yàlla na ko yàlla motti amiin ñoo ngi sant ñëpp nag ndax weeru koor wi gis ngeen Masaalikul Jinaan ni mu demee ba ñu tàmbalee koor gi ba léegi bés bu ne lu mat ci juróom benn junni nit dinañ fi dogoo lépp mbokku taalibe yi ak ñi nga xam ne bëgg nañoo liggéey yàlla ci jaam yi ñu def ko ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ne fi nekk ci kaamil yi nekk ci xasaayid yi ba tey jii ñu wari kon war nañoo gërëm ñi ñu seqaloon liggéey bi boo limee da ngay juum waaye waa diwaan bi ak les services de l'État yi nga xam ne yëpp ñëw nañu jàppale ñu ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk doon ni daayira ak xale yi ko ëmb sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen ñaanal ni leen seenub liggéey yàlla na ko sëriñ Touba nangoo te yàlla bu mu mujj a doon suñu liggéey fii suñuy ànd kon daal monsieur les ministres ñoo ngi leen di sant barab bangoogu barabub sëriñ Touba la barabub sëriñ Touba nag foo ko toll sëriñ bi toll la fa te nag yéen ñii barab bi miin na leen